précédemment dans Kobayi. Tu m'excuses, mais je ne sais pas si tu es là. Je ne sais pas si tu es là. D'accord? Si tu es là, tu es là. Je suis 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 là. Prétexte là bu goor comme que dem na baxna mais mayoro domam bi fatana ma lakal na ma sonal na ma jamono ji mënuma am benn minute bo xamantene ni dina tok ak mayoro nek ci jamm xalé bi damay tok ba yakar ne man dal ma ci nek jamono ji mamum sama bop xalé bi ñew def ay caprisam jamono ji dal man dundatuma dal metti na ma lol apare lo bëgg lég nga jappalé ma ci après nga may wax ma jappalé léw wa sa digënté ak mayor wa ñaata nga yor ak la yor affaire yi rokk mi rokk amina yaay ni boy indi information né bëgg ma fay la kon ba ni yow ñaata yoon lay ñew seen kër buma ñëwé ndox sax do ma wax may ma naan ndex di ma di 6 bëggo kenn kuy traîner ci kër gi nga bëgg am problème yow ak mayor ñew taxaw bëgg wa di ma expliquer lu mu démé léra mais bu nékkoton lolu xonon defna différence bu yag man duma ma yoro dé dafa jéx déng yow ku ñak kërsa nga ma ñew di la wax pour nga jappalé ma nga commencé def sé yi ngay def xolal ya xam sax boma jappalé wul ma jappalé sama bop na won fa won rek nama ka daan défé la kay défaté ñak nga kërsa torop kanam gu waw gi yaay mer dé ira ngeen di def six bo bëgg dé ku ñew ci kër gi nga la mayoro nangam ak nangam am problème tay bo ñewé man nga fi fék ré bo libéré wul sa digënté mayoro dotu neex tous nak gor yi na def sant yalla bu baakha bax yaa ci jamm alhamdullilah fekkon nga ma nak may feurbeut heure bi dafa baxo ngeen ni tok seen keur xamé nga mo bo xamna la bu baakha bax ku baax yow ku lo xam la ana paris ku baax da nga joom de takko ngay lacce yow est ce joomu takko mi jang ngogn fi li jadal ne ci biti bâtiment bobu ngay gis señ bi waaw dem def ma deureum jottul buma ñëwé laté is rek c'est parce que is la soxla ana is ku baax nak yow jot nañu wax ak yow is mom ngay laccé nak is dal légui dama yakaré dafa bëw barké bi mal xiyama la kabar bim ko tié ba légui is ci oy hôtel lay fanan is ci ay bar lay fanan is manam chabu pringel sax is da koy jënd wara dem ci hôtel dugg ci douche bi di gisse ak sa bu peurgal ah bon ma la wax lolu buma joomul buma rusut buma la rusut dama la ko meuna ballu ngay lacc señ bi waaw bu ñewé nga wax ko ñewon na fi hmm kay ku baax kay bu ñewé nga wax ko ñewon na fi moy lan ma xoli ma la wax ah muy ma kay ku baax kay ma laaj man taxawal ni rek man dafa am luma jaaxal ci suñu kër gi boy kër gi ma nek ni dafa am boy boy yo xam si d'accord bu guddu joté dañ ni sonal ci sama fenêtre amna ci lo xam ni si damay gis
muy xakar di ma romb rek ya ngi deg ñax mo mu ñu yox yam sigu non j'ai pas entendu yam sigu moy li ñuy tux na feur gis na ci boy bo xam da ko tux wat ci yalla nak ni loxoy moy ay tankam li moy ay bopam tanki am ñax dal la mu wert waaw saaru yamba la rek yamba d'accord moy lo def ba xam ni yamba la moy nak boy buma ci tollu deug boy kuma ma seti mané boy bima ci tollu deug xam nga fuma da jënd yamba ji carrefour bi amna benn boy bo xamni sorte la dan sol yamba bi xam nga fum ko don ba xaj yalla sen bay ni la ko don ba xam ko suma dikki mu rocil ma benn mo mos yu bax euf mon la jigen ñi dan wër buma xese ba tux ñaf rek lay def ku bax comme yow dal ñi wër yamba lañ doon wër ak ñu ko xam yamba tay yu gis nañ la xam nga ko da len ko dan tox man may doomu xatch man doomu xatch kuy dul kat deug ngi ni boy man damay dul damay fem damay ratambal damay gujujul damay palach musuma gis yamba bo man to man no gobi waw fale ko ñu and ba ak yow mal xam la kabar duma koy dem kanam ci bitima takalay manon ni ay ñoo ñi dem ku ba bari bakki yow mal xam la kabar bay sama tuwe bi muy ma duma mama ma posel la bugu ñaari beuy amna ku nek ne da nga xam yamba ki sama ngi bay ñu tuxon yamba dugal top ku bax man ko safa saw rek gis nga la prochaine fois waxon na la ko waxan na la ko tay waaw ku ba xata nga sekke sama utat la wax ka benen won nit dina wax ba lamba utatam ni du sautat waye wi ma lamba man sama utat mom japp rek yew japp sama taf keñ na kun wassalam samay appel deug dama la wo entreprise envoyé lay ay message ga melni gissok te ya ko gëna giss mako gëna giss kay mais li tax répondre bo man bo démé ba am koy wo kumba lay doon mais pa man yi fo xamé kumba yow nop da am kubé bo yow xam nga kumba man ben action la won rek kumba man mënuma la jëndé kumba kumba surtout baye mama yoron ben wëccat xam nga mo dem ma téré doom ci mais yow xam nga man kumba du sama chance eh yow man mëno ma naxté ba ngay ñak ba tay man ak yow la ba ni ngay démé kon na xaju fi boy man ak yow séxu ñu ay nax yow xam nga bu baax xam na la man ak yow yag nañ debi ba age ak bobu duggé ko yaayé deur ndax boy wax lu amul da ngay deur man xam na la bu baax dé yag nañu du tay lool nga faw rek mo am non lool am affaireu khalis la won papa ko jowé dama ko yoro mo non luma la mo yow la gëm man ak yow xamantene xam nga yow amul lumay wax ak yow amul loy def lu di doxan sa gelu jarba lolou ñaaw la mais lolou après la ko xam mais bon je savais pas que sama jarba da doon jënd ko ko mo bëgguna may xam nga lan la sama digënté yow na fi yam tay ndax mënutuma continuer yow ni bay sa sou man ak yow dang may gas sama gas la mais suñu digënté mënu jeex séxuñu ko sax lolu nga fokk xam leneen lolu nga fokk yaangi nax sa bop gis nga marème ba nga yoron ba muy xalé ba tay nekatul marème bop benen marème la boy xam nga lolu xam yow bi na la yow ma ko yé sama bik yag na bindi sa kay yow ma lay defal muy neex xam nga la yow da ngay soop maay dem yaang may top lolou nga yaakar rek kula upp garat kula gëna neex kula upp capacité moma yor to koko ma yëngal légui pa yaw lolou isso dina la jël ci ah
bay lama lay wax ni may jema tegalu tar yi gan bro lima lay wax ni dang ko deg man duma koy taxaw ci mbedd di xaar deuxième bi dañ may xaar mais man duma xaar kenn troisième bi loy andi defal li la war da nga sey bay bu deugrib la bëgg ay joxal li way fal babu bax la ay sel way andi def rek ay ngaax ngeen di jël di len yoni sen affaire yi Kala sa ganjol n'est-ce pas? Ouais mom la way. Ça va? Ça va bien oui. Le bjam. Nice mais yow kanam gi xamam ko de. Non je sais que xamam mais xam nga lamsa. Lamsa wax xamna sama grand poule lamsa momo bolé yow mais vi ke dama lo xolé xamna boy bu tang. Ah lol la gay wax han. Non ça je vois. Mais nak dama bëgg nga jom sa numéro de téléphone. Soxon na la galé. Lamsa moñu bolé rek dama bëgg nga jom sa numéro de téléphone xaw yo. Bëgg ñu tek man ak yow fi gël bi mu ñëk wax dama né la carrément gis na la sama xel dal té sama copain duma bolé ngag jox ma sa numéro la après nga ñëw galé mais attends da nga yaakaar ni au fait da nga may gis ni rek après nga ni ma jox ma sa numéro pour la non man ma soxla sa numéro xam nga yow sama copain xam nga lam sa mo bolé yow wulu nga ma wulu wulu malay xamoma xawma la ofet kon munuma la wolu ofet lamsa budé lamsa ngay xol na mais yow xawma la mala wolu lamsa sama gayn la lolou après dañ ci waxtan mais jox ma sa numéro de téléphone après je t'appelle on problème baana comme lamsa nga mo wax na la ko jox sama numéro bi nan légui ñewul galé nañ tek lu neex mais nak dama bëgg boy bu tank sa man gayndé sebi la lolu budé lolu rek bul am loy xalat donc gayné ci bu dajé gayné gu gañu ci all lolu lan lay don waaw safara lay don ko mais ñewul galé nañ tek budé lolu nga wax ajé ok na wu ko la wa don't worry guys.